donc ñoom ñëpp jàmm laa séq ak ñoom aw ma benn xaar ma yàlla ak ñoom Boubacar Diallo moo ma yar ndax Boubacar fekkee ne sama lépp Boubacar Diallo moo ma yar nit ku baax la fekkee ne sama lépp Aba ñoo doon liggéeyandoo xam nga ñoom ñëpp daal aw ma ci kenn xaar ma yàlla aw ma ci kenn lii wala laa du dëgg jàmm laa séq ak ñoom. waaw man nag su ma sañoon naa duñ ci wax parce que nag nekkuma fi nag pour def benn promotion kenn wala dara du dëgg man maa génnee sama son jox naa ko ñi ma ko war a jox ñi ko war a jot nañ ko alhamdulilah sant yàlla bu baax du dëgg ku ko tegul da nga kaa sentir mais nekkuma fi nag wax dëgg yàlla di tudd turu kenn du dëgg parce que yooyu day bu yàggee tuuti sax dafay damay ni ko tubaab di waxee sax focaliser wu directement ci benn nit rek du dëgg du mu tudd sama tur man ni du ma tudd turam du dëgg tegu ko basta ñi ko bëgg a teg ñi ngi koy teg après nañu avance nañu xool leneen du dëgg Sénégal dafa nekk réew moo xam ne réewum détail la dañuy xëcc fii taf fii ñoddi fii taf fii te man nekkuma toogaluma fi nag kenn koo xam damay toog di wax ci yow rek du dëgg sentiroo ko teguloo ko basta après ñi nga xam ne sentir nañ ko teg nañ ko dañu avance nekkuma fi pour tudd sax tuddutuma sax turu kenn dèjà ñi nga xam ne nag yéen nañ ma jàmm te bëgg ma te yàlla tax du dëgg ñooñu mën naa def ak ñoom mais koo xam ne sentiroo ma sentiruma la dootuma tudd sa tur du ma nekkuma ci yooyu parce que damay bañ ñu génnee li ne ci man te bëgguma ko génnee sénégalais yi am na ñoo xam ne sopp nañ ma bëgg nañ ma yaa ngi dégg ñi ci àll bi sopp nañ ma bëgguma sama réel jikko bi mu génn du dëgg te nag tubaarkàlla macha allah gënoo ma yaay sa yaay gënul sama yaay sa papa gënul sama papa yow gënuloo ma ba ma toog fu ma toog di wax say wax dootuma ci waxaat pare naa si nañ ma journaliste yi laaj leneen ñu dox ci leneen man avancement non du gaynde sax du gaynde xam nga Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ni wax fi dëgg da dul yomb du dëgg te tam am na foo xam ne boo fa toll dañ lay poñe sa si miir bi pour nga wax te man tooguma fi pour génnee benn détail du dëgg yow mi ma xool ba bañ ma pël bu rafet fekkoon na ma bañ la bu yàgg dama la ko bañoon a wax waaye du ma fi nekk nag sa waay lu ñu ma tàll mi kër ma defe naan di woy sama wujju du ma ko def man dama laa xool bëgg la dégg waa yow da nga maa xool bëgg ma exemple laa la jox dama ne du ma fi toog pël bu rafet boo xoolee li nga xool ci man ba sentir ko ba bëgguloo ma xool naa ko bu yàgg ci yow sentir ko ba bëgguma la koo bañ rek yëkkatil benn loxo bi ne kii supporté wu ma ko waaye waxaatal ni moom it supporté wu la te man sant naa yàlla ba ma amee tierce sénégalais boo xam ne du ma ne sax tierce man gisuma ku ma bañ artistes yi yëpp samay xarit lañu man aw ma kii dafa xuloog di wala kenn aw ma loolu man ci artistes yi xam nga lu tax damaa ànd ak ñoom bu yàgg gis nga bu ñu dajee ñun ñi nga xam ne ñoo mujjee génne single muy Pakaay Mbay Bas Cung ak Njole ay Umu Saw ñooñu bu ñu dajee ñun dama lay wax ambiance lay doon ak ñeneen ak am na kenn kuy way lan kii nu tudd way boobu waay luccum yaay sama luccum sama rakk la yab na ma yab goo xam ne fu ma dajeeg moom xam nga lu may wax waaye yow moom penn xam fu ma dem ñu fu ma dajeeg moom yaayam sama xarit la Fatlaay fu ma dajeeg moom rek mënu ma yow mais yow lu tax fu ma dem dajeeg yow mën ko toogal ñoom Cheikh Mbacke di ma mbalak donc yooyu wala yooyu mooy àddina nanu avancé du ñu nekk nag ci ay détails man dama ne ci yoon du dëgg du ma bëgg nag kenn ku ma kar nag li laay war a suuli ñiy kare nan ma may rek nan ma ñaanal voilà sama yaay damaa yónni samay mbokk ak may xaar nan ma may rek nag toog ma fi di defal kenn buzz wala promotion du ma ko def ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax